TPTV télé askan wi TPTV sunu momel TPTV télé askan wi TPTV sunu momel nuyu ku nekk ñu ni naan ci turam ak santam et très respectueusement merci Didier, Cheikh Omar, Monsieur le Président du mouvement Ma Commune, Ma Patrie, Monsieur Sisseka. Monsieur le conseiller spécial, pour ne pas dire, il fait partie des conseillers spéciaux, vous Président Sisseka, Doyen Bow. Le Doyen Maguey, un fidèle parmi les fidèles du mouvement Ma Commune, Ma Patrie. Madame la Présidente Lobendiaï, Madame la Présidente Mère Fatou Diaw, l'imam Diallo, nous les présidentes de groupement du FINEC, au nom du mouvement Ma Commune, Ma Patrie, de nous la jeunesse du mouvement Ma Commune, Ma Patrie. À travers cette jeunesse, le coordinateur du projet des jeunes, M. Vieux-K. À travers toujours cette jeunesse, nous très respectueusement qui nga xamné mom mo yor la sécurité du mouvement Mamadou Ba. Kon bu ko défé comme que goudina bu nous limé ñep dañuy djum, mais vous me permettrez aussi, Monsieur le Président, et me remercier et féliciter mon épouse, voilà, qui a tenu et qui nous a poussé. Merci, Madame la cantatrice Sop Ndiaye. Bu ko defee ñi daal di ñëw ci ordre du jour bi comme ni ko doyen Mbow waxee ordre du jour bi nag dañ ko teg ci ñetti aspect. Le premier mooy législative yi ñuy jëm nii. Les législatives anticipées de 2024, ni élection législative, madame député, nous allons à l'Assemblée nationale. Vous avez fait mouvement bi, vous savez la position du mouvement sur le président Djelé Kadou, Inch'Allah. Benen bi moyen, benen point bi, moi le projet MIDEC. Le projet MIDEC doit concerner le groupement, doit concerner la jeunesse, mais doit concerner aussi la sécurité. Vous avez fait le projet MIDEC, vous aussi, comme ça, vous allez comprendre lan moy MIDEC, Monsieur le Président, William Solo, puisque acteur de développement, le projet le bi nga xamné d'aller interpeller directement pour appuyer ces femmes à ce que nous menons dans sen pop. Mais le projet MIDEC. Benen point B, le dernier, avant nous aussi divers, mais les logements sociaux de l'Omarté City. Nous avons mais nous bari ba légui ñing ci waxtaan donc mënuñu ko tepp. Merci à TPTV. Merci à tout ce que vous faites. Le mouvement Ma Commune, Ma Patrie, par ma voix, vous remercie. Ribar Chrono, M. Mbaye Kébé, merci pour tout ce que vous faites pour cette commune à travers le mouvement Ma Commune, Ma Patrie. C'est un homme de développement. Nit la ko xamné sa yu joggé askan bi moko taxa jog Tivaouane Peulh moko ñor regroupement yi ñoko ñor jeunes yi ñoko ñor. Les jeunes, nous les disons. Vous êtes la relève. Dès maintenant, vous êtes en train de le prouver. Tout début est difficile. De rien, tu l'as dit de taxaw ba mëna egg fa mu bëgg egg muy atteindre un objectif. Yombul.
gëm sa bopp lay doon xam yaay kan xam fa nga jógee xam fi nga jëm yàlla daf ñoo seedeel léegi dara may ne alhamdulilah rabbil alamin nañ ko sante sunu borom dañoo dajaloo fas yéene ànd liggéey ak xel yàlla ñëw seedeel ñu ko signal ñu ko ci julli ñu julli ñaan xam leen ne kon yàlla nangu na liñ fiy wut amiin waay amiin amiin yàlla day wone boppam ci aspect bu ne ci aspect bu nekk lay wone boppam ay nit suñu dajaloo pour def lu baax yàlla ne maa ngi ci seen biir yàlla ne maa leen di yóbbu maa leen di gunge te la ngeen di def incha allah day egg ndax fii ñu fi toog ay góor kese lañu bàyyi seeni kër tëj seeni kër ndax lan kaay leen ñu booloo ànd pour def li nga xam ne moo ñuy yóbbu ci kanam yàlla na ko yàlla mottali. amiin mbooloo bi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di nuyu suñu doyen yi nekk fii di nuyu les braves femmes yi fi nekk di nuyu la jeunesse di nuyu côté communication bi ñu yore information bi la presse locale di rafetlu jotaay bu baax a baax di wax ne comme ni ko le coordonnateur monsieur Mbengue waxee sànq mooy que dañoo am 2 points voire 3 points d'information kii ordre du jour bu ñu war a def en commençant par information pour les législatives deuxième bi muy le projet MIDEC troisième point bi mooy divers nag mooy lépp lu waay xalaat rek wala bëgg a wax rek mën na ko wax man damay wax ci première information bi mooy premier point bi mooy législative yi d'abord parce que fan yii yëpp maa ngi recevoir ay délégation yi nga xamante ne mooy ay coalition yu war a dem ci élection législative ci première délégation bi ma njëkk a recevoir mooy Wareef la coalition Wareef te suñu frère Ibrahima Sissoko dëkk fii Namora bokk ci nekk à la 3e place ci liste scrutin proportionnel bi mooy liste nationale bi ñu waxtaanee ba pare déglu naa ko aussi bu baax a baax en tant que frère koo xamante ne ñun ñoo bokk même commune waxtaan nañu aussi ci future échéance yi nga xamante ne moo war a am muy les élections municipales mooy élections locales yi waxtaan nañ ci bu baax a baax nañ lañ koy waajale pour future échéance yooyu parce que xam naa ne après les législatives mën na am ñu soobu ci yooyu te su boobaa su dee préparé wuñu mën nañu bett ba nga xamante ne li ñu bañoon ci commune bi mu amaat fii ñu am un maire boo xamante ne kenn du ko gis kenn du ko seen fenn ba mu fajal la walla mu dind la say rongo ñi nga xamante ne moom ngay dund sa biir kër parce que jafe-jafe yi bari na mais li ko waral mooy un représentant moral digne de son nom moom la ñu manqué dans la commune moo tax problème yi ñu am yëpp ñu am ko bi ma waxtaan ak moom ci loolu ma ne ko nag élection locale yii di ñëw su ma sañoon ñun ñëpp ñu nekk benn bloc ñu am un seul leader mu bañ a bari ay leader parce que candidat yi suñu baree mooy waral kenn jógee fale remporter lépp ñun ñëpp ñu perte kon li ñu daloon bii passé bu mu ñu dalaat nañu fexee booloo nekk benn mu ne ma loolu dafa demoon kër imam waxtaan ci ak imam dem kër chef de village waxtaan ak moom ak yenn délégué de quartier yi ba ñoom ñëpp benn consensus la ñu gis mooy élection locale su ñëwee tous les leaders yi nekk dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga nekk benn am benn leader ñëpp topp ci biir pour l'intérêt général de la commune ma ne que loolu moom dina ma neex lool pour loolu am li nga xamante ne moom lañ jublu mooy élection législative te yow nga nekk doomu gox bi te nga fi def social di fi def liggéey bu baax vous êtes bien postulé pour nga mën a am soutien mouvement ma commune ma patrie parce que nit su nekkee nitu développement di jàppale ay nit di leen defal social kooku mënoo ko bàyyee foofu dem di jàppale ay ñoo xamante ne amuluñu benn njëriñ population bi ma ne ko
mënuma la jox sama kàddu tey mais comme que c'est un mouvement boo xamante ne man may président bi j'aurais préféré me rencontrer leen def benn réunion avec les groupements de femmes les présidentes des groupements de femmes les jeunes ñu toog waxtaan ak suñu doyens yi ku nekk génnee xalaatam su ku nekk génnee xalaatam nag su boobaa dina mën a xam dina am un aperçu pour mën a jël benn décision man leen su ma sañoon ñu jàppale diw parce que ci xalaatu nit ñi la ñuy mën a demee parce que gouverner c'est comme ça soo bëggee jiite da ngay concerté wu di waxtaan ak nit ñi di leen jox seeni xalaat pour nga mën a xam fan ngay teg sa tànk bi ma jógee ci Ibrahima Sissoko ma dem ci coalition takku wàllu mooy bi nga xamante ne mooy l'ancien président Macky Sall moo ko jiite mu ànd ceeg suñu frère les libéraux PDS ñoom ñoo bokk coalition parce que bi muy ñëw dafa àndoon nag benn investi boo xamante ne mooy madame Bigué Sall te moom la ñu def 2e liste départementale bi mu ànd ceeg El Hadj Dia mu représente nekk le coordinateur de la commune au niveau du PDS ñu àndoon ak yeneen dignitaires yi ci nekkoon délégation bi mais aussi avec le plénipotentiaire bu département Rufisque muy kii Guèye dama fàtti tur bi ñëwoon na te mu dëkk Sangalkam ñëwoon na fekkee jotaay bi moom mooy plénipotentiaire département bi yëpp ci côté coalition takku wàllu jour boobu aussi jox nañ ma téléphone le ministre Omar Gueye ma waxtaan ak moom téléphone bon waxtaan nañ lu yàgg nag man leen toute façon yéen tamit même chose laa leen di wax li ma waxoon Sissoko laay tontu takku wàllu mooy que future échéance yi di ñëw ñu fexee nekk benn liste muy yéen muy wareef ak keneen le but loolu parce que man tànk boobu laa taxawee fi mu nekk nii ci Tivaouane Peulh bëggatuma dem élection man kese amul coalition amul dara ngay dem di yàqal ñeneen ay voix mais dama gis ne tous les leaders les fils de Tivaouane Peulh dañu war a nekk benn jiital kenn ak ku mënti doon na am charisme na am bopp bi nga xamante ne war na mën a jiital la commune na xam li nga xamante ne li ñuy soxla ci leader yëpp mu am ko su boobaa ñu mën a am un bon maire bu mën a diriger la commune convenablement loolu mooy sama vision man mooy sama point de vue pour la commune parce que soo bëggee dara il faut nga bàyyi dara mooy que sama intérêt dama koy teg fële xool l'intérêt général pour la commune de Tivaouane Peulh Niaga parce que équipe bi même su dee man jiitewuma liste bi mën na am keneen ku ko jiitee man ma nekk ci biir tamit c'est mën na nekk benn parce que su dee moom ubbil na ma les portes rek mën naa ko jàppale ci lu bari pour ñu mën a développer la commune parce que li ñu soxla mooy expertise bi lañ soxla expérience bi ak connaissance yi ak mën a liggéey bi tamit su dee loolu amul pour nga liggéey commune du yomb moo tax man ku ñëw rek foofu lay aborder ci yow mooy future échéance yi parce que ñun loolu moo ñu gën a soxal suñu commune député baax na lool nag parce que le député il représente national c'est un représentant national day représente tout le Sénégal dafa nekk un député du peuple léegi nag su fa demee il défend les intérêts du gouvernement il défend les intérêts des populations mais aussi di veiller à la surveillance des finances publiques loolu mooy rôle lu député bi nga xamante ne moom la ñuy fal te c'est important aussi un député xam lan mooy rôle am parce que bëggatuñu un député boo xamante ne day yéenu ay kees wala di saaga ci biir assemblée nationale amul sens bien vrai que les débats des fois day nekk des débats yu am enjeu c'est normal mais na nekk des débats techniques débats yoo xamante ne xam-xam moo fay génn lu amal njëriñ askan bi mais pas ay xiiroo ngaayoo ba tojante ay bopp loolu day yàq image du Sénégal beneen bi mooy la coalition jàmm ak njëriñ mooy bu Amadou Ba jàmm njëriñ sàmm sa kaddu sàmm sa kaddu non du sàmm sa kaddu de jàmm ak njëriñ jàmm ak njëriñ mooy ñoom coalition l'ancien premier ministre Amadou Ba waaw jàmm ak njëriñ ñoom bi ñu ñëwee avec dañu am benn investi aussi ci au niveau local au niveau de Tivaouane Peulh benn femme bu sant Sow madame Sow moom la ñu investir pour que mu représenter jàmm ak njëriñ au niveau du département moom tamit deuxième
investi ci liste département la bokk bi mu ñëwee àndoon nag ak délégation bu mag moom tamit ñu waxtaan fi ma jaaroon ak ñale rek laa jaaroon pour bañ a guddal foofu laa jaar ak ñoom mooy il faut ñu veiller élection yi di ñëw ñu mën a nekk benn ñu dem ci aux élections gagner la commune ñu nangul ma ko aussi comme ni ko ñee nangoo ñoom tamit noonu lañ ko nangoo ñu ànd nekk benn man tamit nee naa leen dinaa réunir les membres du mouvement ma commune ma patrie ñu jéem a décider kan la ñuy voter fan la ñuy voter ban liste. beneen bi aussi mooy la coalition PASTEF parce que ñoom dañ fa waroon ñëw le vendredi malheureusement dañ ma woo jotuma après ci lañ ma envoyé message ma tontu leen man leen dinaa leen recevoir le lendemain bi aussi mu am contretemps mais après man leen nañu def waxtaan bi mën nañ ko def à distance ma waxtaan ak ñu neen comme que temps bi amul jot amul mais mën nañ ko waxtaanee à distance au téléphone ñu wax ma déglu leen après ma tontu leen ñu ne ma ñoom tamit suñu sañoon ñun aussi ñu jàppale leen pour élection législative pour président Diomaye mën a am majorité à l'Assemblée ce qui est normal aussi parce que chaque président bëgg na am majorité pour mën a dérouler son programme loolu duñ ko bañal te li ñu wax tamit dëgg la mais appréciation bi day jógee ci population bi parce que ñoom ñooy juger est-ce que ñii jar nañ leen jox majorité ou pas loolu nit ku nekk day xool ci boppam est-ce que nii war naa leen votel wala duma leen votel loolu nag population am ñoo koy décider man benn carte laa ci am comme li ma leen wax man sama carte su ma demee man maa xam kan lay votel ku nekk noonu lay demee mais su ma sañoon aussi ñu décider fii kan la ñuy soutenir ñu def ko la voix haute yëkkati kàddu gi ñu ne léegi diw la ñuy jàppale su boobaa ñu joxe le mot d'ordre mouvement bi yëpp dem votel kooku pour que au moins kooku mën a gagner mooy wax jëf ëff yi seen leader bi mooy Amadou Touba Niang moom moo fa njëkkoon a ñëw nag parce que moom bi muy ñëw ñu ngi waaj a def investiture yi il voulait même m'investir pour ma nekk tête de liste département bu Rufisque mais ma ne ko wax dëgg yàlla man mënumaa gagner département bi te bëgguma yàq sama énergie aussi di campagne ci loo xamante ne wóor na ma ne man mënuma ko gagner parce que jot amul te nit ñi koo gis mu ngi daw njabootam lu mu yóbbu ci këram parce que politique bi tamit baax na lool nag li tax mënuñu seetaan parce que dafa nekk élection boo xamante ne nationale la mais nag amal nañu njëriñ ñun tamit parce que député yi ñuy tànn dafa war a nekk ay député yoo xamante ne yu représentatif ñu am xam-xam bi am idée yi am xalaatu développement pour mën a développer le Sénégal parce que soxla nañ ko aussi parce que loi yi nga xamante ne moom la ñuy voter assemblée ñu koy voter il faut ñu ragal yàlla ci li ñuy voter d'abord parce que mën nañ la indil une loi boo xamante ne day lor askan bi day lor suñuy doom day lor ñëpp te su dee député bi nag dafa nekk rek pour partem mën na ko voter sans réfléchir sans xam sax problème yi nekk ci loi boobu mais su dee c'est des députés responsables xam nañu loi boo voté ëllëg di nga ko layoog sa boroom dinañu xam li ñuy liggéey mooy lan balaa ñuy voté loi dinañ ko jàng càmbar ko ba xam loi bi est-ce que baax na ci réew mi wala baaxul ci réew mi moo tax ñuy tànn ay député Amadou Touba Niang nag par la suite dégg naa mujj na investir suñu femme bi nekk fii suñu mag ji mooy Khady Diop Thiam Fatou Diop Thiam Fatou Diop Thiam nag nekk suñu partenaire moom tamit parce que soo xoolee suñu projet Omart City bi gannaaw yàlla ci moom la jaar ak MIDEC moo ko indi waxtaane ñun ñu porté ko ba yàlla def ñu defoon fi benn cérémonie bu mag pour Omart City te Omart City yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko tey parce que sooy seetaan télé wala nga seetaan réseaux sociaux yi da ngay gis Omart City mu ngi def ay enrôlement yu bëree bëri ci Sénégal te ñu ngi am ay sites yu bëri yoo xamante ne war nañ ko aménage pour def fa logements sociaux yi parce que ñoom seen tabax day gaaw seen tabax bokkul ak suñuy tabax ñun parce que ñun suñu benn tabax mën nga durer presque 1 an mais ñoom seen tabax même pas 6 mois mën nañ ci tabax ay centaines de logements kon suñu démarrer seen travaux yi day gaaw bokkul ak ñun parce que am nañu moyens yi beneen bi mooy
Mideg boobu maire bi moo ko waxtaan ak Mbeng indil ma ko ma ne que je porte le combat pour ñu mën koo jàppale jigéen ñi parce que loo gis politique boo gis politique de développement moo ci dàq parce que la politique politicienne amul benn sens parce que wóor na ne yow da ngay dem ci koñ yi di diggee loo xamante ne wóor na ne mënoo ko def amul sens moo tax gouverner c'est prévoir parce que man mënuma comprendre ne nit ñëw mu ne leen mën naa def nangam am naa projet tel mën naa def tel te xamul nan lay réaliser projet boobu kon ça veut dire kooku da doon fontoo nit ñi pour bëgg am ay voix nit ñi man nag politique boobu nekkuma ci parce que bi may nekk candidat élection municipale dama yoroon un bon projet exposé ko partout wax ko ci télé yi bind ko toog wax ko nit ñi pour nit ñi xam projet bi lan la ba pare wax leen projet bi nan lañ koy réaliser parce que loolu mise en œuvre moo ci am solo mën nga wax projet mais soo amul mise en œuvre doo ko mën a réaliser man leen projet yi nga xamante ne préparé woon nañ ko dama leen wax projet bi fii lañ koy jëlee fii la ñuy jëlee ressources yi mooy finance yi parce que solution ñaar yooyu moo ànd soo amee projet mais il faut nga xam projet fan ngay jëlee source yi mooy financement bi pour nga mën ko réaliser te man bi may wax projet yi dama leen wax ne projet bi fii la ñuy jëlee financement bi yii financement bi tege na mais yii dañ koy uti te fi ñu koy utee aussi mën nañ ko am parce que loolu mooy mise en œuvre tey malheureusement fal nañu gouvernement fal nañu état bu bees bi ñu toogee nit ñi toog bu yàgg ñuy xaar le projet PASTEF parce que 10 ans la ñu toog ñu ne am nañu projet bi ñu toogee ñu joxe ay date yooyu ñu faussé ko ñu dem ba ci biir ñu xam ne la réalité de l'État c'est autre réalité état dafa am mën nga toog ci opposition ngay wax lu la neex waaye soo demee ba toog ci ngay xam ne réalité état te man toujours dem ko doon wax su ma dégloo un leader wax soo paree dama naan la kii xamul état wax naa ko ay maintes reprises kii li muy wax maîtrise wul état parce que li muy wax mënul nekk parce que soo nekkee un pays de sous-développement da ngay xam capacité bi nga mën a def ak loo mënut a def parce que yow sa lépp matul dafa mel ne rek borom kër ku nekk xam na li nga mën a réaliser sa kër xam nga sa poche fu mu toll xam nga lan nga mën a réaliser mais soo xëyee nga nopp sa jabar bu baax a baax nga xëy nga ne ko suba dinaa la jëndal or yu bare dinaa la jëndal oto dinaa la defal lii dinaa la defal nii parce que suñu rakk yi des fois suñuy dem di doxaan noonu la ñuy def dañuy def benn xale bëgg ko lool mais dinañ ko digga ba à la fin su mariage ba amee après déception moo fay am ku jigéen ko danaan li nga ma doon wax yëpp dara nekku ci mooy état exemple la parce que su dee li ngay diggee wër na ne yow mënoo ko def pourquoi nga koy diggee est-ce que xam ngeen ne tas yaakaar baaxul ngay wax nit kii loo dul def c'est pas bon mieux vaut nga noppi moo gën ngay wax moo tax état du caaxaan sooy wax ak nit ñi da nga leen wax li mën a nekk parce que soo leen fenee ba nga toog tamit yàlla dina la weer ba loolu yëpp day feeñ mais n'empêche que fexe nañu ba réaliser un référentiel le référentiel soo xoolee le référentiel mu ngi génn ci biir plan Sénégal émergent ci Sénégal émergent lañ ko jëlee yëpp parce que ki bindoon Sénégal émergent moo réalisé waat projet bi mais n'empêche que ñoom seen projet 10 ans mën nañ leen jéggal loolu parce que ñàkk xam la woon mais dem nañu ba toog nag indi nañu référentiel dañuy ñaan yàlla rek référentiel boobu mise en œuvre bi mën a am bien vrai que bi ñuy def seen exposé waxuñu nan lañ koy réaliser parce que loolu tamit c'est un cas problème bu mag a mag la parce que tey soo xoolee population sénégalaise 70% yëpp presque jànguñu
soo leen di wax ay référentiel ay projet ay mise en œuvre xamuñu ko da nga leen di wax loo xamante ne mën nañ ko dégg sénégalais li mu xam mooy jooni mooy falu nga tey fexeel ba yow nga wàññil leen dund bi sénégalais su amee lu muy lekk am lu mu naan am lu mu solo am lu mu jàppalee xale yi jàng rek yow su la neexee sax lu la neex defal parce que am nga leen ak jàmm ak salaam kon moo tax élection yi mu am enjeu bu mag a mag mu am importance parce que suñu Sénégal bii mënuñu seetaan n'importe qui mu koy yàq parce que su amee jàmm ñun ñoo am jàmm su amul jàmm ñun ñëppay loru parce que gis ngeen au Moyen-Orient ni ñu mel jafe-jafe yi ñu fa am yëpp problème guerre ñii di xeex fii xam nga ñooñu taluñu toog fii di waxtaan ay législative wala leneen ñoom jàmm la ñuy xool ñun tamit loolu la ñu soxla kon ñu ngi ñaanal yàlla ci état bi mu réussir projet boobu parce que su ko réussirul c'est un échec boo xamante ne ñun ñëpp ñoo koy yëg kon mënoon naa jël décision ma ne nañ jàppale diw mais du transparence parce que liggéey tamit ay nit soo ànd ak ñoom soo leen di jàngal da nga leen di jàngal lu baax dafa mel ni rek un enseignant bu nekk ci école suy jàngal ay xale da leen di won lu baax mais un enseignant buy jàngal ay xale taxaw ci kanamu xale yi di fecc wala di sol naka sudul noonu xale yi dañuy roy ci moom suñu génnee noonu la ñuy mel moo tax kuy jàngale da nga yor un bon comportement pour nga mën a éduquer xale yooyu parce que ñoom xale day jàng ci nit ki li muy def ñun aussi en tant que président mouvement ma commune ma patrie mooy li ñuy wone mooy dañuy wone la transparence ci lu ñuy def lépp loo xamante ne même su dee sax mën nañ ko décider mais on préfère le partager avec tout le monde ñu waxtaane ko ba am consensus ñu ne léegi ñun ñëpp lii la ñuy def wala la majeure partie ñu ne lii la ñuy def parce que pour man loolu moo gën pour nga mën a développer benn portion de développement ci benn commune parce que ñun mën naa ne du ñu majoritaire ci commune bi mais mouvement la boo xamante ne am na doole tey ci biir commune bi parce que ñu bari ñu ngi may solliciter maa ngi recevoir ay délégations yu bari pour collaborer ak ñun ñu liggéey ensemble liggéey boobu nag dañ koy teg ci ay chartes yu wóor mooy amul naxe dañuy ànd boole xol yi nekk benn pour l'intérêt général développer la commune de Tivaouane Peulh Niaga parce que ku nekk su doon intérêt de kese man damay toog sama kër keneen toog këram mais du am sens aussi parce que soo nekkee ci dëkk nga yaroo ci dëkk bi war nga mën a apporter dëkk bi dara mais doo toog nga ne man yàlla sutural na ma rek naa toog seetaan fekk am na keneen koo xamante ne mu ngi ciy loru mais il faut nga jox yow mi nga xamante ne yàlla may na la benn xam-xam wala may na la benn moyen nga mën a ñëw apporter ñeneen soutien loolu mooy but bi pour ma bañ a guddal léegi dama leen di delloo kàddu gi parmi ces coalitions yi nga xamante ne ñëw nañu seet si ma parce que pour tànn dina difficile ci man mais yéen mën naa leen delloo kàddu gi seeni kàddu lay jàpp kan la ñu war a jàppale su boobaa ñu annoncé kooku ñu ne diw la ñuy jàppale limal naa leen presque 4 coalitions yooyu yëpp ñu ngi fii ci dëkk bi te coalition bu nekk am na ku mu investir ci biir dëkk bi ñoo ñëpp ay doomu dëkk bi lañ te ñoom ñëpp dañoo bëgg nekk ay député te yaakaar naa ku ci nekk député rek di nga mën a représenter le département mais ainsi aussi ak la commune de Tivaouane Peulh Niaga parce que li ñu manqué dafa bari ku ñuy kaasal ci assemblée amuñu ko woon mais suñ ko amee c'est bon loolu day baax kon dama leen di delloo kàddu gi monsieur Mbengue ngeen introduire assistance bi ku nekk joxe ci xalaatam mu gaaw aussi parce que guddi na suñu paree après nga expliquer Waniped commencé nga ko expliquer sànq mais Waniped bi Mideg nan lañ koy réaliser ak jigéen ñi nan lañ ciy gisee seen bopp mais aussi bu leen fàtte aussi la DER structure état la day financer bien vrai que financement bi bor la dañ koy delloo mais yéen mën ngeen regrouper wu en groupement ngeen ñëw ma bindal leen ngeen déposer ko au niveau de la DER parce que DER aussi c'est numérique da ngay bindu ci plateforme bi nga dugg soo duggee après nga jot sa quittance wane na yow inscrire nga ñu suivre ce dossier après
la déléguée générale mu ñëw au niveau parce qu'il faut mu nekk dossier yu bari au niveau de la commune mu ñëw fii ñu def benn cérémonie bu mag au niveau du foyer mu ñëw financer leen jox leen seen enveloppe ngeen dem liggéey waaye nag soo leen liggéey da ngeen di delloo parce que bor la bokkul ak financement CICECA da lay jox gratuitement bii état la non day leer parce que bale soo fayul yoon mën na la ci topp te xam nga jël financement ba pare yoon di la ci topp après CICECA nga ciy sonal rek parce que du la seetaan ñu lay jàpp mais c'est un bon projet parce que projet la boo xamante ne dañ lay financer xaalis bu bari mais xaalis bi aussi il faut ñoom dañuy xam foo koy def ak nan nga koy liggéeyee mooy le projet bi ñu doon wax rek dañuy xam ñoom nan nga koy defee te mën nañ leen ci accompagner mooy soo leen dugalee seen dossier ñun dinañ ko suivre pour que délégué général mën a ñëw fii defal leen cérémonie jox leen seen chèque ngeen dem retirer ngeen commencer liggéey ñoom nag dinañ leen dox benn planning boo leen di fayee ak noonu muy jigéen ñi ainsi que la jeunesse ñoom ñëpp la parce que tey ñoom aussi li ñu bëgg mooy lutter contre la pauvreté pour jàppale jigéen ñi ak xale yi pour ñu liggéey beneen bi aussi mooy FONGIP il finance des millions yu bëree bëri voire milliards mais il faut mu nekk un projet bien structuré projet boo xamante ne da nga ko teg mooy un business plan li ñuy wax business plan da ngay am un business plan nga teg ko avec un expert mu defaral la ko soo paree dans la plateforme nga inscrire nga bindu après dugal business plan bi ñoom suñu vérifier gis nga c'est un projet fiable dañ la koy financer après nga dem réaliser ko loolu aussi c'est faisable mën nañ ko def après mën nañ leen ci accompagner parce que monsieur Mbengue waxoon nañu dañuy ubbi benn bureau après pour ñu mën a di recueillir les informations au niveau du bureau mooy ñu installer fa ay ñoo xamante ne dañ fay nekk di liggéey parce que la jeunesse est là am nañu compétence war nañ fa mën a xëy di toog mais am na lu ñu demandé woon waa Wanipet ñu ne leen est-ce que yéen man su ma jëlee local bi yéen di ngeen mën a parce que ñoom ñoo ne woon dañuy fay le personnel mën naa jël local di ko fay mais ñoom ñoo waxoon ñoom ñooy fay le personnel dama xamul ñoom foofu ak équipement bi yëpp ñoom nan lañ ci toll ak fan lañ ci toll pour ñu mën a réaliser loolu très rapidement jël les jeunes ak les femmes ñu liggéey foofu di fa xëy képp koo xamante ne da nga bëgg information da ngay jubal foofu directement dossier boo bëgg ñoom dinañ la ci mën a defaral pour nga mën a dem ainsi que ñi nga xamante ne ay groupement de femmes war nañ ko mën a créer pour mën a am association wala mën a am GPF groupement féminin ak ñi nga xamante ne dañu war a am GIE nan lañ koy defaree ñoom dinañ leen mën a jàppale pour ñu ngeen mën a am kayit yooyu parce que tey pour nga mën a am un bon financement il faut nga mën a am ay kayit yu wóor soo amul kayit pour ñu financer la yenn montants yi doo ko mën a am te si balaa ngay mën a liggéey dëgg aussi il faut nga am yenn montants yu mag yi pour nga mën a réaliser dara lu rentable tey mën naa leen expliquer benn exemple comme par exemple mbéy mi tey soo bëggee béy il faut nga am xaalis ak matériel boo mën a liggéeyee pourquoi pas jigéen ñi mënuñu am benn groupement boo xamante ne ñu am tool nawet bi su ñëwee ñu dem béy gerte béy mbokk béy dugub lu mën a nekk la parce que taw yàlla bi moo koy arrosé xam nga frais yi bariwul su paree ngeen récolter ngeen jaay ngeen dugal seen kees jeunesse ba aussi mën na def la même chose wala ngeen ut benn poulailler bu mag dugal ay 1000 poussins ngeen écouler ko dans le marché soo leen ko defee aussi di ngeen ci gis seen bopp bien vrai que li ngeen di def baax na mooy ngeen di daje ay tour ñii di joxe 1000 francs wala ñii di joxe 2000 francs di tourner seen biir baax na de mais il faut innover encore nit da ngay am perspective innover nga ne ma ne année bi yëpp lii la doon def mais cette année dama bëgg a defaat leneen lu gën a mag loolu mooy que damay def benn projet ma dem moo tax ñu bëgg a ubbi bureau boobu pour ñu mën leen accompagner ci loolu suñu leen accompagner wan leen yoon former leen rek di ngeen mën a demal seen bopp pour mu amal leen njëriñ kon monsieur Mbengue foofu laa mën a yem ci kàddu yi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu président CICECA di nuyu jeunes yi nga xamante ne man maa leen fi teewal boo limee da ngay juum léegi nag boo limee moom fi ngay fanaan comme ni ko baa bi waxee léegi di
sant président bu baax a baax ndax lii jafe woon na waaw jafe woon na trop ndaxte mën nañ ne li fi jaar bari na waaw li fi jaar ci politiciens bari na trop mais li ñu tax ba taxawal lii nii du comme ñu toog rek chaque jour saa su ne bu ñu xëyee rek ñu ngi dox loo xamante ni luy développer commune Tivaouane Peulh Niaga te dañuy waxtaan ak ñoo xamante ne presque xooluñu ci mag xooluñu ci ndaw xooluñu ci kenn ku nekk sa xalaat dañ koy indi jëfandikoo ko waaw mu doon loo xamante ni tamit dañ koy rafetlu bu baax te président tamit dama ko naan fi nga teg sa loxo foofu la ndax bu la neexoon nga mel ne politiciens fi nekk te presque mën nañ ne bi ñuy dalee campagne ak léegi yàgg na bi ñuy am commune Tivaouane Peulh Niaga boobu suñu commune Sangalkam la nekkoon mais ñoo summeeku nekkoon sécurité yoo xamante ne sécurité Mamadou Ba la ñu woon boobu xamuñu woon dara lu dul xeex yor jaasi gorante waaw loolu moo nekkoon suñu métier ñun mais politique nag yàlla day def jàmm da ngay nekk ci nit suba nga am ceeb gannaaw suba nga am doomada waaw léegi nag far yàlla bi ñu ñëwee ci moom nag ñu gën ñoo jàngalaat lan mooy politique ak développement léegi ci lañ teg loolu ci suuf commencé xam nag dëkk bi li koy doxal mooy xel waaw mooy li koy doxal xel la ak xalaat ak bëgg nit tamit nit mën na la saagat nga baal ko ndax dañ ko soxla ndax idée mooy tax nga soxla wala yow moom am na lu mu la mën a jàppale nga soxla ko nga indi ko teg waaw di ci nuyu ñëpp nag di rafetlu nag li nga xamante ne moo am fii te may ñaan chaque jour buñ ko mënee di def nañ koy def ndax développement moom ñëpp ko bëgg te aussi di rafetlu financement yi nga xamante ne jot nañ fee teew di ko rafetlu bu baax ndax nit ñi moom liggéey lañ soxla te bu ñuy am liggéey saa su ne rek du ñu xalaat dara loo xamante ne li leen di yóbbu feneen la kon nag maa ngi ñaan lii nii muy def yàlla nañ suñu borom jàpp nañu mu jëm ci kanam waaw di ko ñaan bu baax moom tamit di ko bëggee. c'est sama délégué marché soxna Khady Gaye ak délégation bi mu àndal ak Alassane Ly ak Omar Diallo Samale ci ñun la bokk monsieur le maire tey ñetti point nga wax point benn bi rek doy na soxla législatif ñi fi toog ñu bëri des nañu xam lan mooy législatif parti yu bëri posé candidat ci législatif bi boo demee ci indi yi am na ñoo xam ne mënoo leen xàmme dama ne seet leen wax bi kii balaa fi jógee mu xam fan lay teg tànkam wax na ci biir wax ne local bi ñu jëm nañ ànd nekk benn moo gën ñu tas suñuy waa kenn ñëw yóbbu ko législatif bii ñu jëm taux bii joxe député dafa bari dama bëgg Cissé bu leen ko teg loo xam ne mën na ko sonal nañu seet liy avancé loo réew mi nañu seet li ñuy avancé loo am na ñu ñuy jox carte ah munuñ dem fii de croisement Tivaouane Peulh am na ñoo xam ne munuñ dem croisement Tivaouane Peulh lu mu métti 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 Cissé mii dañu bëgg mu romb fii dem ku ñuy dimbaleeg ku ñuy jàppaleeg ku ñuy financement yëpp liy doxal réew mi ëllëg jotewul ak sa financement jotewul ak nga ñuy jàppale boo ñuy bëggee jàppale ñu bu fekkee ne buñ la watul doon jàppale téyel sa am-am dama ne man Mor Niang mi wax ak yow seetal looy décider xaw ma Touba Niang xaw ma Bamba Niang xaw ma Samba xaw ma Demba dama ne nañu seet li mën a dem nañ seet liy dem am na ñoo xam ne mënuñu gagné caaxaan ñoom ñii ñoo la gën a xam candidat yi li nga wax ne ànd nekk benn ñoom ñii ñoo waroon daje def ay carte lu tax wallu lu mel ni takk wallu lu mel ni sàmm sa kàddu lu mel ni Amadou Ba pourtant ay candidat rek fa daje kenn ku ne mënoon nga dem Ablaye Wade mën na dem Karim Wade mën na dem Macky Sall mën na dem keneen mën na dem waaye dañ ànd def nii moo wax ne législatif bu jafe ci parti pouvoir mi ngi nii masul am ci Sénégal législatif bii
masul am ci Sénégal mën na bett parti pouvoir bett bu métti waaye lan moo ciy génne parti pouvoir borom xam-xam yi nañu xool lan. maaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant salaamaaleykum mbooloo mi bii la maa ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jaajëfal maa ngi nuyu président Cissé maa ngi lay nuyu bu amul app di la sant di la gërëm di la dalal di la jaajëfal di la ñaanal yàlla suñu borom yi li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla may ci barki yonent bi Cissé Ka ku lay xaar yàlla na xaddi maa ngi sant waa fédération des femmes maa ngi jégalu bu baax di tuub jeunesse bi tam góor ñi ngi toog fii maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ma daal di dugg si ci waxtaan bi li Cissé Ka wax ñëpp dégg nañu ko man nag dama ciy maandu ndax dama jaboot day tëddee jaaxanaay kon Cissé man damay maandu maa ngi ci sa ginnaaw di la déglu foo ma joxañ rek ma ànd ak yow maag sama njaboot ñun foofu lañu féete kon nag jigéen ñi dugg nañ léegi ci MEDEC bi nga xamante ne ni partenaire la ci mouvement ma commune ma patrie honorable député indi ko muy maire Fat Diop Thiam mu nekk partenaire ak mouvement ma commune ma patrie nañu cotiser carte membre yi 1000 francs lay jar bu ñu ko fàtte sunu njariñ la Cissé dugg na ci DER liggéey na fi liggéey bu rafet surtout léegi nii dafa gën a yokku kon nañu góorgóorlu Cissé damay ñëwaat ci financement bi Cissé war nañ joxe financement waaye dama koy leeral ndax ñu bari ñi ngi ne jox nañ ma financement waaye Cissé joxaguma financement mu ngi ci nag dafa pareegul waaye bu paree ñëpp dinañ xam ne Cissé jox na ma financement kon faaw loolu mu leer ndaxte nit ñi dañoo jàpp ne xaalis fu mu nekk rek day yàq waaye chaque jour ma ne nañu ànd nawle ànd ngor ci njekk ak ci teraanga ndax xaalis day jeex waaye ab xam du jeex mukk kon dafa war a rafet te ñu xam ne commune bii ñoo ko moom kon war nañu seet luy doxal suñu commune ñi xar ci suñu tànk tubéy ñi xàccandoor ñu dóorandoor ndax commune Tivaouane Peulh boo amee ndam ñun ñëpp ñoo ko moom parce que ñun ñëpp ñoo fi yeewu kon nag nañu ubbi suñu bët ñu xool ki nga xamante ne moo taxaw pour dimbali commune Tivaouane Peulh xool ki nga xamante ne moo taxaw pour jàppale commune Tivaouane Peulh kat sonn nañu parmi les 4C amuñu hôpital bu baax amuñu ndox amuñu courant amuñu école publique amuñu marché fan yépp waa marché ñi ngi grève kon métti na kon war nañoo xool nag ñun nag ñooy fal nañ amuñu garage nañu takk suñuy sër ñi jug taxaw ñaari loxo mooy takk sër ñaari loxo mooy takk tubay kon grand Cissé ñi ngi ci sa ginnaaw foo ñu joxoñ kooku lañu àndal kon nañu jàpp bu baax ñi fal ki nga xamante ne ni moom la ñu bëgg ñi fal ko ñun ñëpp ñi ànd ko man nag duma tudd kenn parce que la ma wax rek laay waxaat dama jaboot jaaxaan naay laay tëddee waaye fu ñu ma wax rek maa ngi foofu ndax ñëpp laa fas yéene li ñu bëgg ñi am ndam bi am victoire indi ko ci commune Tivaouane Peulh ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ko bokk maa ngi tuub di jégalu wasalaam merci. sama délégué Khady Gueye bon ak sama papa yi fi toogoon léegi président Cissé Ka nu ngi lay ziar bu baax ak sama yaay booy lowee bon président ñi fi jaar li ñu la wax rek ñun tamit loolu lañ lay wax du ñu yëkkati benn kàddu ñu koy jiite ñun dañ lay déglu loo wax ñun ñu ànd ak yow si loolu ndax mu suñu kàddu mu sutu jiitu sa kàddu kon du tey la ñuy jiital suñu kàddu mais lépp looy def
lii nga def tey concertation bi nga def tey man rafetlu naa ko trop ndax mënoo nga jël décision sa biir saal mais ñëw ba fii di wéccoo xalaat ñi fi toog rafet na trop vraiment kon si lii nga nekk tey bu la si kenn jëlee yaa ngi dégg mais xoolal bu baax bul amaana boo demee ñi la jege say conseil na nga leen déglu fii moom li ñuy wax nañ ko ba pare mais boo demee na nga déglu say conseil amaan bon mën na am amaan nga 5 conseil ñi nekk si biir mouvement ma commune ma patrie lu ñu la wax nga xam ña sa des ñëpp ànd nañ ci macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar di leen baaluwaat àq bu wér a wér Cissé nuyoo bi ñu ngi koy jël di ko teg ci sa loxo su monsieur Mbengue tàyyiwul benn yoon groupe bi di nga xëy suba ba ngoon benn kàddoom dina ci nekk ñoo ngi ci tali bi ñun ñooy groupe teel a xëy guddee wàcc waaye nag sunu xel ak sunu xalaat Cissé bañ la ko waxee ba tey 14 ans ma ñëw fii yaa ma jox terrain jox ma kër ma dëkk ak yow ma ne la aw ma jot saa yu ñu xëyee di nekk buntu kër ku ne doomi mool lañu dañuy xëy di dem géej waaye saa yoo ñu soxlaa ñu bàyyi suñu yitte ngir yow yaa ma doy weesuwul yaa ma doy jënd nañu kër yor suñuy terrain yéen xale yi xam ngeen ci dara waaye mag ñi bu ñu demee xale yi ñoo fiy des fekk ngeen ñu fu ne gunge ngeen ñu fu ne li ñuy daw ci dëkk bi yéen a tax ndax su ngeen jàppee rek ñu noppalu ko ngeen jóg nag ngir defar dëkk bi jaar ngeen fu nekk waaye ba leen Cissé tegee ci yoon taxaw ngeen ci ñu topp leen ci kàddu gu nekk buñ leen nee bàyyil ngeen bàyyi loolu moo leen may lii tey li ñuy teel a xëy di guddee wàcc sunu dëkk bi rek a ñu ñor dëkk bi kenn doyuñu ci lu dul Cissé Cissé jërëjëf sama yaay ngi toog samay goro ngi nii toog samay waa dëkk ngi nii toog dara ñoruñu lu dul Tivaouane Peulh maram si jërëjëf yéen ñëpp ami maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaye saa yu ma leen nee Cissé xam ngeen Cissé xam ngeen buntu këram tëjalul kenn buntu këram lu nit nam ma rek fekk na ko ci waaye soxlawul dara lu dul Tivaouane Peulh ngir lan ngeen liggéey bëggul ngeen ñaan bëggul ngeen taxawaal bëggul ngeen fëgg kenn nit nag dañ lay won yoon soo ma laajee ci géej gi kuy dem ma ne la Cissé suba wutal ma ay mool ma teg la fi soo ma laajee ci tool yi ma wan la nu ñuy bay ndax nit kat day teel a xëy tey guddee wàcc jërëjëf lépp loo mébét ci dëkk bi yal na la ko yàlla yeggaleeg yonent bi jërëjëf sama waa ji du tas yaakaar du fecci kollëre te dama ni Tivaouane Peulh li leader yi bari tajul buntu këram ku ne xam nga kalaman ku ne xam nga kalaman danga ko dul nangu Tivaouane Peulh ginnaaw yàlla ak yonent bi macha allah moom la ñu yaakaar ñu puus ko mu dem yàlla mën na ko sañ na ko yàlla nga doon maire doon député doon président maa wax lii ba leneen ñëw waaw kon jeex na. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd maa ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ndax doomu aadama dafa foor ba benn doomu aadama ñëwee waaxu dugg sa kër kooku mënatoo koo fay ndax sunu boroom daf ni walla xadd karam na bani aadama te Cissé man ci yow laay commencé ndax man yàlla dama indi Tivaouane Peulh ndeke yàlla am na lu ma doon prépareel ni ma di nga xamante Mbengue mu xamale la ak Cissé ma sant ci yàlla bu baax nag ndax ba may ñëw jàq naa jaaxle naa ndax fa ma nekkoon wax dëgg yàlla nii la ma nit ñi bëggee ma ñëw fii nag mu gën a yokk kon maa ngi ci sant yàlla bu baax di ci sant Mbengue di ci Alpha Mbengue di ci sant Cissé di sant ñëpp nag kon Cissé xamal ni mi deg mi ngi ci say loxo te avantage su mi deg kenn xamul fu muy yem
billaahi Midek 1000 francs ngay duggee ndax daf ne bu woo doomu aadama yi ni ñëw leen doo xam jàmbaar doo xam ku bëgg te nit ki fu ñaar dërëmam dugg rek xelam a nga fa moo tax muy laaj carte membre bu 1000 francs mais doyuwu ko dara kooku dafa dem ci 50 pays bu Amérique dem ci réewi naar yi ñi yor jur géeg wàllu mbay ak lépp mu lijjanti ko moog jili création mi nekkoon Touba nekk HLM gi ñoom ñoo nekk foofu ak borom këram ñu lijjanti ko bëgg koo wàcce Sénégal xam nga nguur gi dafa taxawagut bu baax ndax nguur bu ñu tasee assemblée bi yu bari duñ ko mën a signé waaye bu ñu ko signé lee ngeen gis madame Diallo fii bu soobee yàlla mu woote fii ci arena bi ñun ñëpp nu dem Midek am na ravitaillement bu ñuy jox nit ñi di ko jaay am na ay ventilo am nay frigo am na lépp looy xalaat Midek am na ko ñu ngi jox ko jigéen ñi ñu di ko jaay omo bii ak madaar bii ci prix yu yomb yoo xamante ni yéen man ngeen koo am di ko jaay ci grossiste bi di ko jaayat di ci am bénéfice te loolu yaakaar naa ndimbalu jigéen ñi la Midek ñëwaat ay fonds yu mag mu di ko wàcce ci jigéen ñi ñu di ci liggéey fonds yi nag léblewuñ ko dañ koy maye mais nag bu ñu koy maye dañuy bëgg sénégalais développé ay nit ñoo koy téye ñu ciy liggéey di delloo ak ñiy def céréale locale lu waay di liggéey rek Midek bëgg na caa taxaw te madame Diallo sama xarit la loolu la yàlla dogal man nag awma lu may yéen képp laa am ndax Cissé yéen la am may yéen Cissé laa am leen tàllal naa leen ay loxo ngeen dimbali ma te ñaanal ma duma wor nit duma wax nit loo xamante ni bu ëllëgee danaa la mu wax financement yi bari na am na boo xam ne doon naa ko waxtaan ak Lobe mi ak maire Diaw Lobe waaw financement yi dañuy ñëw fii financé nu kenn ku nekk yóbbu sa xaalis di liggéey tubaarkàlla macha allah kër yi mi ngi fi Ablaye Gissé moo yore Omar City Midek am na kër yu muy jox nit ñi jigéen ñi di ko bindu ndax Midek ak Ablaye Gissé benn lañu kon yaakaar naa ne loolu bu ñëwee ci Tivaouane Peulh loolu lépp ci loxol président Cissé Kami la waaw président Cissé Kami président Cissé bu ma mënoon a jëli Amérique tegal la ko ci Tivaouane Peulh gii dinaa la ko ci tegal barke Sëriñ Touba bu ma mënoon a jëli Amérique tegal la fi te nag xame bi am na fi waaw xame bi am na fi te bu soobee sunu borom dinañ gën a sol sunu dàll gën a liggéey teg ko ci sa loxo macha allah. ci jotaay bi parce que xam naa ne du gudd parce que dañuy tëj rek après tàggatoo dem kontaan naa bu baax a baax parce que day wane ne ànd bi sincère na parce que soo leen xoolee élection locale bi mu passé ba léegi ay candidats yu bëree bëri ñu ngi lalu seen biir kër nanguwuñu génn nanguwuñu recevoir kenn mais man maa nekk ci terrain bi depuis boobu ba léegi di nemmeeku nit ñi di waxtaan ak ñoom te mënoon naa def ñii ñoom mais dama ne déedéet parce que ku nekk ci politique de développement amul heure du élection rek moo lay tax a génn da ngay génn tout le temps di waxtaan ak nit ñi di leen jàppale ci ay projets. Madame Diallo on a parlé tout à l'heure ci téléphone confirmé na ma vraiment projet Midek te incha allah prochainement dinaa dem États-Unis ci benn forum bu mag dinaa def le tout pour rencontrer ko dinaa ko rencontrer pour ñu gën a xam projet bi lan la ñu mën cee liggéey jàppale ci xale yi jàppale ci jigéen ñi parce que développement mooy lépp nit ñi suñu amee ci lu ñu jàpp rek da ngay noppal état bi noppal ñëpp seen borom kër yi sax da ngeen leen di noppal parce que di ngeen jàpp ci benn boor ñoom ñu jàpp ci benn boor xale yi aussi suñu amee ci lu ñu jàpp su boobaa sëy yi di mën a am parce que fi mu nekk nii xale yu jigéen yi amatuñu ku leen di tàkk de parce que dëkk bi daa métti
kon il faut ñu am ci lu ñu jàpp pour ñu mën a tàkk ci xale yi sinon dinañ dem ba nga xamante ne dañ suñu njaboot bi daf ñuy rëcc kon ñu ngi ñaan ci yàlla projet yi ñu fiy mébét yëpp ñu réaliser ko à temps mooy li ñu wax yëpp man li ma gën a bëgg lu ñu wax yëpp ñu def ko mais wax di sànni rek man jot boobu aw ma ko madame Thiam honorable député dama bëgg am na lu ñu fi waxoon dañ ne woon dañuy ut benn local def fa bureau yéen ngeen jël personnel bi en charge di ko fay man may fay location bi dama xamul ci loolu fan la toll ba léegi ndax yéen pare ngeen pour fay le personnel Mbeng am na benn local bu mu gisoon man ñu installer bureau bi ñu indi personnel bi ñu commencer liggéey bi parce que liggéey bi suñ ko deful dañuy dajewaat rek di waxaat la même chose te dama bëgg ñu avancer suñu waxee lii beneen yoon dañuy évaluer lan la ñu def mais nekk ci benn côté rek Wanipet Mideg di waxaat rek te avancé wul tamit su yàggee nit ñi soo leen woowatee réunion du ñuy ñëw dama bëgg ñu avancer suñu avancer suñu joxee li nga xamante ne mooy carte de membre yooyu ñu xam planning bi kañ la ñuy financement yi di ñëw ak nit ñi kañ lañ ciy jot parce que man xëjuma ci ay caaxaan dama leen koy wax tout le temps lépp loo xamante ne dugg naa ci rek na nekk lu am solo lu am vérité lu nekk dëgg mais lu dul dëgg man duma ci dugg parce que damay bañ ëllëg ma romb ci quartier bi ñu naan ma ah waa jaa ngi ne bëgguma loolu kon madame honorable li ma lay ñaan madame Diallo su ma fi jógee léegi dinaa coordonner ak moom dinaa wax ak moom ma xam planning bi kañ la ak jigéen ñi kañ la ñuy jot financement boobu ñu mën cee jublu ñu installer bureau bi ñëpp commencé liggéey parce que loolu laa bëgg balaa ñuy defaat beneen réunion na fekk ñu am réalisation bu ñu def suñ fi toogaatee nga xamante ne évaluation lay doon liñ leen joxoon nan ngeen ci def mais bëgguñu toogaat fii beneen réunion fekk ay wax neen la loolu moom dama leen ko ñaan rek ngeen dimbali ma ci loolu. beneen bi mooy Omarta City jàppale woon nañu ci mouvement ma commune ma patrie man joxe woon naa ci 500000 pour ñu inscrire ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir membre mouvement ma commune ma patrie parce que dañ doon inscrire 6000 francs xaw ma 5500 membre bu nekk pour nga mën a am ci projet boobu léegi nag boobu tamit xam naa ni programme bi mu ngi déroulé wu ci Sénégal yëpp pareegul parce que barki démb maa ngi xool président Mamadou Abdoulaye Guissé ay Bénin ay Côte d'Ivoire ñu koy takkal ay raaya foofu kon c'est un sérieux projet boo xamante ne mu ngi en cours mais dañuy ñaan yàlla mu sotteeg jàmm su sotteeg jàmm ñi ko moom ñu muurloo ko man loolu moo ci sama devoir mooy que li ñu wax ñu réaliser ko parce que dajale nañ mbooloo bu takku fii ci foyer Mamadou Ba bi te keroog daf fees dell kon loolu dañ ko war a réaliser bëggatuñu mu nekk wax boo xamante ne dañ koy wax noonu rek sànni parce que weesu nañu jamono boobu tey kenn amul temps di toog di wax ay kasaw-kasaw di wax loo xamante ne nit ñi duñ ci gis seen bopp bëgguma loolu te bëgguma ànd ak nit kuy des gannaaw aussi dama bëgg ku may àndal ñu nga réussir nga gis sa bopp mu réussir kon projet bii tamit mooy Wanipet mooy Mideg nañu jàppale rek suñu joxee suñu cotisation yooyu ñoom tamit ñu xam app bi kañ la ñu mën koo réaliser fi nga xamante ne mooy mu lay tëjee mooy choix bi ngeen ma delloo pour ma def ko ci élection législative yi xam naa dina diis lool pour ma def choix waaye dinaa jéem xam naa da ngeen may du doon tey parce que dama am émission à la télé Lac TV dañ ma invité mardi te mardi boobu su ma demee dina fekk fii ak mardi ma réfléchir bu baax a baax mën a waxtaan ak samay conseillers encore ma soog a lancer décision bi moo tax fi mu nekk nii moom leen ma koy jéggal rek madame honorable xam naa ne mérito nga waa mouvement bi jàppale la parce que jàmbaar nga mais danga may comprendre rek man tamit situation bi ma nekk parce que ku jaboote ñëpp da ngay tëddee njaaxaanaay
parce que tey ñi ma seet si yëpp samay nawle lañ ñoo dëkk ci dëkk bi te ëllëg man tamit mën naa leen soxla su boobaa mën nañ ma xoolee bët boobu moo tax décision bu difficile lay doon mais su ma ko jëlee ngeen xam ne ah loolu moom mën a nekk parce que aussi man dama nekk nit koo xamante ne nit ku fonk sama kàddu laa parce que dama toogoon ci télé yu bari y compris TP TV duñ ma weddi ma ne man je suis un républicain du mu ànd ak kudul état sama kàddu la te kàddu boobu mënuma ko weddi tey mënuma wax loolu démb tey ma waxaat lii tey n'importe quel état bu fi mënta nekk mënuma toog di leen opposer man Cissé Ka loolu moo nekkoon sama conviction depuis boobu moo tax dina difficile lool pour ma bañ a jàppale état waxuma nag ñoom lay jàppale su ma demee ba nga xamante ne mënuma jàppale état ma tëddee njaaxaanaay su boobaa ma libéré waa mouvement bi ku neex waaye nga jàppale parce que yaakaar naa loolu mooy gën a oyof ci man sax ma naan damay jàppale diw parce que sama kaddu bi ma waxoon ci télé bi moom lay bañ mu dabaat ma ñu ne ma yaa waxoon lii weddiwaat nga waaw loolu moo tax te gor moom da ngay moytu ñu lay yóbbu vaar te man bëgguma kenn yóbbu ma vaar madame Lobe Ndiaye madame Diallo dig naa la financement ñi ma xam nañ ma lu ma la wax dinaa ko def waaye àpp ba yàlla rek a xam nag mën na gaaw mën na yéeg waaye lu ma la wax dinaa ko def gis nga kii moo la jiitu ci man fuuf financé naa groupement yëpp sauf groupement am ba léegi tegu ma sama tànk ba léegi seet siwuma ko te mënoon na mer mu ne déedéet parce que yéegu ma mais kii dafa am lu ñu boole lu dul sax politique dem na ba mbokk dugg na suñu diggante te deful luñ leen liñ leen war a defal kon il est temps ñu defal leen liñ leen war a defal parce que kii saa yu ma wootee day ñëw su ma ko gisee ak su ma ko gisul yëpp mu ngi ci biir mouvement bi di ci liggéey kon war naa ko delloo njukkal moom tamit mais yow tamit parce que mobilisation bi ngay def gis naa ko parce que jàmbaar nga macha allah sànq dama fàtte sax gërëm dëkk yi nga xamante ne dañoo ñëw fekkee réunion bi ba ñu ngi noonu di ñibbi parce que fi ñu jógee dafa sori ay bënn ba ay déeni géej ay fale dafa sori te mouvement bi dafa yaatu parce que ñàgg ci la bokk ñàkku rab ci la bokk cité yi taw feeg yëpp ci lañ bokk xëy na ñëpp mënuñu ñëwandoo mais ni ñuy defee fii réunion yi fii dinañ ko jéem a décentraliser dem ci ñoom pour jege leen ñoom tamit parce que il est temps ñu génn dem ñàgg dem déeni géej dem waxtaan ak ñoom réunion yi ñuy tenir ak projet de développement yi ñuy def ñoom tam ñu gis ci seen bopp parce que waruñu ko yemale Tivaouane Peulh kese parce que biir jeunes yi am na ku ko waxoon ci groupe bi mooy Mamadou suma juumul mu ne nañu génn te il a raison dañu war a génn te suñu paree ci dimanche boobu dinañu xool benn planning ñu dem ci dëkk yooyu pour waxtaan ak ñoom parce que actuellement Omar City pare na ci Tivaouane Peulh mais ñu ngi bind ñàgg suñu paree ñàgg dañ fay def beneen cérémonie bu mag pour ñu defar leen enrôlement ñoom tamit ñu mën cee gis seen bopp su ma waxee ñàgg nag mooy ñàgg et environ mooy dëkk yi wër ñàgg yëpp ci lañ bokk ñoom ñu ngi bind bu baax a baax te suñu paree dinañu rendre compte coordonnateur pour ñu mën a programmer date boobu ak Mamadou ak suñu ambassadrice bi ak ñoom Mamadou Guissé xaw ma ñu dem ñu def enrôlement boobu mais en même temps ñoom tamit ñu boole leen ci biir projet MIDEC parce que MIDEC bi aussi c'est important parce que li ñu wax dafa am njëriñ man li ma soxal mooy que nit ñi nañu am ci lu ñu jàpp jigéen ñi seen développement bi ñuy def mu dem ci kanam xale yi am ci lu ñu jàpp loolu su demee ba yàlla may ñu ñi am mairie bi day gën a yomb su boobaa man maa doon wax ci biir campagne bi dinañ dugal un budget boo xamante ne pour financement des femmes et des jeunes mu nekk une enveloppe de 100 millions 200 millions mais day nekk ci biir budget bi ñu koy def chaque année pendant 5 ans di nga mën a laal couche yëpp ci biir commune bi parce que loolu ñoom foofu la ñu mën a yëgee seen bopp ci biir commune bi mais en même temps ci infrastructure yi nga xamante ne war nañu ko réaliser ci goxaat yi ñu def ko mais avec l'appui de l'État et des partenaires parce que noonu la ñuy liggéeyee collectivité locale
parce que doo toog nga foog ne yow mën nga fekk mënoo da ngay concerté wu ci ñi nga àndal parce que une commune c'est une équipe boobu am na ci ñoo xamante ne yàlla may na leen xam-xam da ngay taataan seen xam-xam boole li nga yor nga liggéey mais soo yoree sa bos kese te boole woo ci ñeneen ñi mën nga def loo xamante ne ëllëg dinañ la duut baaram juum nga te loolu moo ñu dal suñu commune tey parce que dañoo dem ba nga xamante ne fal nañ ko 2 fois mandat mooy le maire bi fi nekk mais ba léegi ça peine à décoller ba léegi décoller wul fi mu nekkoon ba léegi Tivaouane Peulh fa la nekk ba tey bougéwul maître kon amul changement moom waxoon na fi joxoon naa xalaat ma ne ko soo bëggee noppalu ci commune bi ci biir budget bi da nga ciy insérer un financement pour les femmes et les jeunes mu annoncé ko ci conseil municipal mu ne voté nañ 300 millions pour les femmes et les jeunes mais tey kenn gisu ko parce que ça veut dire que collecté wul li ko mën a financer léegi nag fonds yooyu da ngay dem uti ko parce que un budget c'est prévisionnel da ngay dem uti xaalis boobu illa nga am ko ci partenaires yi illa nga am ko ci état wala nga am ko feneen parce que état am na lu mu lay jot mooy fonds de concours et fonds de dotation mu ne la lii da nga koy dugal ci école bi ak santé bi te li kii wax sànq rek moo fi nekk mooy collectivité locale bu toll nii nga jël bu Sangalkam nga jël bu kii Mbambilor amuñu benn hôpital boo xamante ne mën na leen boole te xoolal Tivaouane Peulh tey li mu boot ci population yaatu na xam nga mais mënuñu fexe bi am fi benn centre de santé bu mag te ñun suñu projet bi nga xamante ne mébétoon nañ ko ci commune bi da cee bokkoon un plateau médical centre de santé te centre de santé boobu partenaires yi ko war a tabax dañ ci waxtaan jamono yële passé ba ñu woo le chef du village de Niaga ak le maire parce que dama woo maire mënu ma ko woon a jot ma woo chef du village parce que xaritam la da ko tuddee doom ma expliqué ko projet bi ma ne que diw de dafa bëgg def fii benn centre de santé mais jox leen ko place soo leen ko joxee place dina ko fi def te moom chef du village bi xam na diw boobu ak partenaires yi mu yor parce que dafa am fii suuf bu yaatu ñàgg 30 hectares mais mu ne partenaires yi pare nañ pour may commune bi yëpp benn centre de santé fii ci commune Tivaouane Peulh ñàgg mu ne nañ ko yónnee plan bi ak suuf bi fu mu nekk ñoom ñu préparer projet bi ñëw indi financement bi mais depuis loor ba léegi mënuñu fexe ba loolu réaliser wu. sànq nii moo may woo femme bi moo ma doon woo nii léegi su ma waxoon turam sax xëy na jeunes yi bari xam nañ ko fii parce que dafa siiw ci zone bi kon jigéen ñi suñ leen joxee cër rek dinañ liggéey réew mi parce que ñoom ñooy am projet yi di ko indi xam nga tey kii tey dafa indi madame Diallo Mideg kii femme bi tamit yor ay partenaire am te tubaab yooyu man mii mës naa leen recevoir fii ci commune bi te ay partenaires yu fiable man dem naa këram Paris toog ak moom waxtaan ak moom ci projet boobu te ma xam partenaires yi mu yor tey partenaires yooyu ñoo tabax aéroport international Blaise Diagne bii ñoo ko tabax kon ñooñu xam nga am nañu xaalis luñ la bëgg a liggéeyal fii dañ la koy liggéeyal te femme bi dafa pare pour accompagnement pour ma jël mairie Tivaouane Peulh pare na ci financièrement matériellement ak lépp te suñ ko jëlee ba pare daf ñuy gunge ñu réaliser projet yi ñu war a réaliser fii yépp kon jigéen ñi dañoo yàgg a def lu baax ci réew mi muy ñi nekk diaspora bi ak ñi nekk ci réew mi parce que soo xoolee projet yi ñu fiy wax yépp ñi ko indi ci diaspora bi lañ nekk parce que Fatou Diallo boobu madame Diallo boobu mu ngi États-Unis kii mu ngi Paris kon ñoom ñëpp am nañu ay projets yoo xamante ne yu fiable yoo xamante ne du ay caaxaan ay projets yi ñu mën a teg bët la parce que kii may wax nii madame Diop bii man maa dem rencontrer ay partenaires am toog ak ñoom ñu ñëw Sénégal moom mu toog foofu boole mag ñoom ma indi leen ba ci mairie bi fii kon du ay projets yoo xamante ne ay caaxaan la lenn rek moo ko mën a réaliser mooy ñu jël mairie bi parce que comme que soo ko indee ñoom nga jox leen ñoom duñ ko réaliser léegi yow soo fa toogee nga réaliser mu gën a gaaw loolu moo tax ma ne équipe bii di ñëwaat ci commune bi muy man muy keneen mais nañu am consensus ku ñu mënti jiital
ñun yëpp nañu ànd rek bokk ndey bokk baay pour liggéeyal commune bi su boobaa projet yooyu man dinaa fexe ñu indi ko ñu réaliser ko dans la commune ñëpp gis seen bopp kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di kontaan ci jotaay bi di gërëm la presse di gërëm xale yi di gërëm jigéen yi di gërëm DJ mais mention spéciale à monsieur Mbengue coordonnateur madame sa jëkkër vraiment macha allah yàlla na yàlla sàmm seen diggante vraiment kontaan naa kon ñu joxante ndajo incha allah mardi dinaa def conférence de presse boobu di ngeen ko suivre soo leen ko suivre après di ngeen xam fu boobaa fan lañ jëm merci beaucoup jërëjëf. TPTV télé askan wi TPTV sunu moomeel. TPTV télé askan wi TPTV sunu moomeel.